أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam donc fas yéene waxtaan ak yéen rek ci mbiru Cheikh Oumar Diagne waaw incha allah nga xam ne moo ngi prison te ñu filmé ko te ñu gis ne film bi partagé nañ ko au niveau des réseaux sociaux waaw donc le temps mbokk yi di dugg si rek incha allah ñu commencé live bi bu neexee yàlla waaw donc waaw bu ñu yeggee 100 personnes rek après ñu commencé ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di leen ñaanal kooru jàmm aussi waaw Ismaïla nuyu nañ la donc waaw li ñuy njëkk a def rek mooy condamner image yu ñu gis mooy Cheikh Oumar Diagne mu nekk ci prison bi nit ñi filmer ko après ñu partager film bi Aboubatou nuyu nañ la ñu partager film bi ci réseaux sociaux yi maanaam dafa mel ni daal ni ma ci comprendre mën na am ma juum am seen Omar dañ ko doon jéem a humilier daal xam nga dañ ko doon jéem a humilier je pense wala nit ñi bëgg a venger wu ci moom donc Cheikh Oumar Diagne lan la def ku mu gën a amal problème c'est la communauté mouride la gën a amal problème parce que déjà ci film bi gis nga moo ngi toog fekk ñuy jàng ay xasida moo ngi toog waa ji maa ngi ko naan bon yow sëriñ bi affaire yi mu ne ko man Diagne la Binta Abdoulaye ok donc moom nag bon peut-être am na wax yu mu wax yoo xam ne neexul communauté mouride bi mais man li ma yàgg wax rek ci loolu laay kii ba léegi bon avant sax ñuy dugg foofu déjà dam ñu condamné li nit ñi def déjà kañ la nit daan ñëw biir prison nit nekk ci biir prison ñu filmer ko partager ko ci réseaux sociaux yi kañ lañ daan def loolu et puis li si dangereux mooy dëkk bi dafa metti xale yu bëri ay agresseurs lañu parce que dañ lay wax ne ils n'ont pas le choix parfois loolu nga dégg ils n'ont pas le choix atmosphère boobu ñu publier Vasco ci biir ak atmosphère nu mu demee foofu ci biir prison bi mais boy yi mën nañ ne oh you know what jeel bi dara grave aussi quoi fekk du loolu mooy réalité vraie réalité jeel bi parce que paquetas parce que ñëpp a xam paquetas ah ok ni mu demee foofu musiba la quoi musiba la peut-être nag borom alal yi ñoom feneen lañ leen di yóbbu wala yenn star yeeg yooyu mais ñoom Bougazelli ak ñooñu peut-être defkat yooyu mais problème bi mooy comme ni ko Mbène Ndiaye waxee lu neex waaye def xam nga instant bi ba loolu tax na duñu xool dañu def yenn saa yi duñu xool li ñuy def lan mooy conséquences yi ban effet lay am ci bopp xale bi quoi benn xale boo xam ni par exemple il n'a rien compris ba pare te dafa xiif mar il faut ñuy analyser yooyu tamit mais li gën a am mooy ñun am na benn instant j'étais pas d'accord avec Cheikh Oumar Diagne te loolu dinaa expliquer lu tax Major ah dinaa expliquer lu tax d'accord moon ak moom ok mais quand même soxoruñu d'accord ba soxori nit ki ba loolu c'est humiliant quoi xam nga nit ki yóbbu nañ ko prison ok na nekk ci suutura prison bi mais pas ñu topp ko xam nga ba ñu agibu ba ñu ñëw sax ñu koy xawi suturaam même ci biir prison bi parce que nee nañu woy daf leen tooñ ah mais murid la amal problème mais sëñ Touba dafa daan baale ci lu bëri def naa loolu la jàngale du dëgg mais bu ñu xaar aussi ba nit ki nekk si galère ñu soog ko baal xam nga parce que dañu venger wu quelque part dañ ko teg waajaa nga koy ni ñu demee noonu da ngay xam ni les gens l'ont fait exprès que de le filmer quoi xam nga parce que nit ñi yàgg nañu mësuñu gis ay film biir 100 mètres xanaa am ay événements yu fa am wala dara
mais comme nii rek ñuy kii gars yi di jàng bon en tout cas peut-être am ñu ko gis mais man mosuma gis xam nga donc foofu la problème bi nekk amuñu droit dem di ko filmer ba pare peut-être moom moo war a njëkk a xalaat loolu Abdoulaye Diakha bi moom moo war a njëkk a xalaat loolu mais quand même il faut ñëpp di xalaatandoo mooy lan mais gars yi dañoo am ay doom tamit quoi benn instant boo ko humilier mais humilier nga ay doomam peut-être doomam yi ay leer yàlla ne lëndëm da ciy génne leer te wax ma moom lëndëm la sax mais lëndëm si boppam yàlla ne daf ciy génne leer te Sénégalais xam nga ni ñu mel dañ naan woy sa papa dans l'an 2022 déjà demoon na donc yenn saa yi ñuy xaw a loolu moom boole woon ak ñoom Souleymane Jules Diop ay jamono bi ñuy ñëw naan madame Wade di wax ay wax yu ñaaw moom ak Farba Senghor ak yooyu man combat boobu dama mës a réfuter loolu quoi xam nga mooy ngay ñëw parfois di wax ay wax yu ñaaw di wax kii alors que nit ñi xamul lu yàlla di génne ci ñoom ëllëg donc na resté fi mu war a resté te lu anyway léegi la gën a bon parce que loolu moo am ci réseaux sociaux yi xawante sutural lu neex waaye def loolu moo fi am xam nga donc may bëgg a wax ak sama mbokk murit yi ma bëgg dañu waxtaan nag parce que gars yi ñoom dañoo gaaw ci boo leen waxee benn affaire rek ñu da ngay diingat il faut ñu waxtaan ñu ñëpp ay jullit lañu il faut ñuy sottante xalaat man li may ko wax mooy bon peut-être nag duma kenn xam nga je suis personne quoi je suis pas important mais je pense que war naa mën a wax li ma xalaat ñu ci kii baax na ñu ci kii ok muy noonu mais quand même li ma xalaat mooy il faut ñu jàng benn affaire Massila Ibn Omar mooy Cheikh Oumar Diagne bu waxee dara loo xam ni mais da ngeen jàppee ne dafa diingat wala dafa wax loo xam ni bëggu leen ko dégg parce que ci télé rajo lay toog di waxee quoi mais fexe leen mais communauté mouride bi ñàkku leen ay intellectuel ñàkku leen ñu jàng du dëgg mais créé leen débat dafa mel ni li ñuy wax ci Ahmed Khalifa Niass ak Oustaz Mor Kébé daf ko défier ñun ñuy encourager défi bi pour mu am parce que il faut ñu commencer def comme mu fasiri ni ñu daan def ñoom borom yi xam temps médiévaux yi mais dañ daan def ay débat dañ daan débat da ngay gis ay ñoom Fakhdine Razi ba dama gis ay débat yu tàng yi mu doon am moom ak kan mais moom ak ay Ibn Taymiya ndeke dañ daan am ay débat jamono yi leen mongol yi di attaqué mais lan lañ ci jëlee Mohamed El Bachir waaw wane nga sa bopp rek lan nga si jëlee mais li ci jël mooy xam-xam bi rek mooy yokku communauté mouride bi ñàkkul loolu bu kenn waxee loo xam ni dafa safaanoog sëng mais woote leen ne leen ok télévision tel please est-ce que mën ngeen invité diw ñëw Cheikh Oumar Diagne ñu waxtaan mais quand même lu ñu ñàkk d'accord ak moom mais tamit nañu waxante dëgg parfois aussi il faut ñu xool li mu wax ci lu baax xam nga li mu wax ci lu baax ñu teg ko ci balance ñu comparer par exemple li mu wax ci lu am problème dinaa expliquer man li ma yaakaar ni mooy problème am loolu foofu laay mujjee quoi mais quand même wax dëgg yàlla am na lu bari lu mu wax lu baax quoi ne serait-ce que ñu rusee ko loolu ñu bañ a egg ci yenn extrêmes yi xam nga ñu xool loolu quoi ñu bañ a egg ci yenn yi di ko jéem a parce que man wax dëgg yàlla ku ci sa yaram di daw tuuti mais man ni ma ko gisee ci prison bi man affaire bi daf ma naqari quoi mais wax dëgg wallahi affaire bi j'avais pitié de lui quoi ben ça da ngay regretter nga bon la moo tax sax nga benn instant nga attaqué ko sax wala dara mais j'avais pitié c'est un père de famille mais moom tamit peut-être bu fi génnee dina comprendre lu bëri dina analyser lu bëri parce que tamit am na yeneen père de famille yoo xam ne l'essentiel moom il faut tamit lenn leer affaire diine moom diine bi moom lu mu mënta wax amul maslaa tamit quoi ku nekk sa opinion nga am li nga jàng école bi nga jàngee loolu ngay exposé parce que yàlla ay mbiram moo amul neexal yàlla du neexal kenn moo ñu moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam du neexalaate fii kenn niñ ko waxee noonu la ko délivré ku ci d'accordul nag newal ñu waxtaan Mohamed El Bachir maag moom dañuy waxtaan murit la xam ngeen Mohamed El Bachir murit c'est-à-dire mais maag moom dañu toog di wax keroog rek pour affaire ànd sàmm jikko yi mais dañuy waxtaan lu yàgg échanger comprendre nga après continuer nekk ay xarit et tout mu nekk ko ma respecté moom te mu respecté ma te am na ñu bëri ñoo xam loolu la ñuy dund aussi parce que at the end of the day ñun ñëpp ay jullit lañ ñun ñëpp ay sénégalais lañ mais dafa am leneen loo xam ne dafay profiter ci suñu xeex yi problème yii di am ni kenn moo ciy gën a profiter mooy iblis quoi mooy ñooñu nga xam ne xamoo kan ak kan la mooy société secrète yi kan ak kan la xamuñu leen maam Abdou Aziz Dabakh bu demee ba jël maam Abdou ñëpp a ko xam amul chrétien amul murit amul tijaan amul axlu sunna ñëpp a respecté maam Abdou ñëpp a ko jox cër ñëpp a ko ndax leer bi yàlla defoon ci moom yàlla na ko yàlla yërëm man dama toog ak moom quoi
mais man gars yi maa ngi rapport maa ngi wax sama gars yi mais pas bi cette boy ba temps yi ñuy grève en 88 xam nga maa ngi wax boy bi muy woote gars yi jagsaaw bi mu ñu woote coordination bi jagsaaw et tout man ak ñoom njóogu baa ak yooyu xam nga mais maa ngi naan mais góor gi mais il n'a pas le plus beau nez il n'a pas les plus beaux yeux mais dafa rafet quoi pas bi mais après lu ñuy géegi ñu ne ndekete leer bi nekk si moom la quoi xam nga kooku nag bu demee bay wax ci franc-maçon yi ah mu jël énergie dépense et pouvoir nga xam ne loolu dafa am biir Sénégal société secrète dafa am biir Sénégal te ñoo ngi recruter problème mooy xamoo kan ak kan la comme ni ma leen ko yàgg waxee il se cache dans la lumière donc débat rek moo ci mën a génn ba pare nit ki ku ñu gagné ci débat nga di ah saa waay li nga wax kat dëgg la man giseewu ma ko woon noonu parce que fii kenn amul le monopole de la vérité ku nekk fi nga sa mindset fi mu nekk ci li loolu rek ngay gëm mais il faut ñu jàng di ko gérer di ko teg ci xam-xam il faut ñu indiwaat loolu mooy débat yi xam nga débat yi bu amee ah wallahi dina rey affaire ñooñu di taxaw quartier général ku nekk di inventé di waxal di sosal ay sëñ Tuubaa fii ñii di sosal Maam Maodo ñii di sosal loolu day disparaître après parce que niveau bi ñooñu dootuñu amati kàddu ci réew mi quoi loolu rek parce que ay borom xam-xam ñooy toog di jongalante malheureusement débat yooyu yenn saa ci WhatsApp bi rek nga koy gis ci WhatsApp bi kese xam nga mais il faut ngeen yóbbu ko au niveau national au niveau des télé nationales ñu wax ci nit ñi di débattre di échanger xam nga l'islam rek moo siy gagné moo ci am bénéfice ba pare gars yi xam ne tamit ci débat la yem mënuñu bokk même sahaaba yi benn instant gis ngeen écoles yi ñoom bon bien que par rapport ak l'essentiel ñoom ñëpp a ànd mais les cadres orthodoxes là 4 écoles yi ñoom imam Abu Hanifa ak imam Malik ak Shafi ak imam Hanbal ah ñoom côté fiqh mais bokkuñu woon ay kii mais ku ci nekk da nga respecter sa morom imam Shafi sax day jaar ci loxo imam Malik et tout mais parce que loolu mooy àdduna ok léegi nag sama mbokk murit yi dama bëgg ngeen comprendre beneen affaire aussi yéen a ngi wax affaire prison waa ji nekk prison mais man de wax dëgg yàlla man li may njëkk a gis boo gisee nit ku nekk prison dama naan man ma nekk murit dama naan non mais attends kon prison bi mais bu gën a garaaw bi lañ dugal Sëñ Tuubaa pendant 32 ans quoi donc yow sax xel foofu la war a dem mais waroo crier victoire quoi parce que yow murit nga Sëñ Tuubaa 32 ans résidence surveillée ok mënoo ne yow murit nga ba pare mais nga gis le concept dafa mel ni rek nii la mel nii la demee jàngeen suutul Baqara yaa jàngeen ko yàlla bani Israël pour ngeen comprendre la mu yàlla jéppi leen yàlla bi mu leen indilee ay maan ak lekkaay indi leen ay lekk yu jóge ci asamaan bi ñu lekk yooyu ba mu yàgg ñu ne Moussa alayhi salaam non lekk yi ñun waaye dañ ci sonn quoi mais ñu commencé di laaj Moussa lekk yoo xam ne ñoom biñ koy lekk mais c'était sous le supplice humiliant de l'esclavage lañ doon dund maanaam ñoo ngi woon Égypte nekk ay esclave quoi jamono yooyu lañ daan lekk ay basal ay soble yi ñu doon lekk ak ay lentilles yi ñu doon lekk jamono yooyu mais ay esclave la ñu woon ñu ne Moussa non bëgg ñu lekk bële donc quelque part il faut ñu xool loolu boo gisee prison bi tak sa moyen fan la war a njëkk a dem nga di mais waa ji le concept de prison là ok moo ngi prison y a un truc ok peut-être punir nañ ko mais du ma ci jubiler quoi naan punition la non il faut nit ñi surtout sama mbokk murid yi il faut ngeen comprendre loolu yéen ñu si gën a bëri li ma remarqué ci yéen a mooy li ngeen di wooyee victoire du victoire ok da ngeen di ñëw benn instant ngeen ni non sëñ Touba bu dul woon moom xam nga tubaab bi nangam ngeen defa ne tubaab bi jàpp sëñ Touba kii ko yóbbu ko kii loolu defet la ci sëñ Touba wala defet la ci nitu yàlla yi mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon Sénégal kon mu dem Taïf ñu dóor ko ñun ñëpp dañu génn ci moom dañ naan ok waaw mais mënul nekk yeneen temps parce que doon nañ ko ay xeer wala ñu ne non kiiwul parce que Uhud dañ ko gagné Uhud donc ñun mënuñu ànd ak moom donc ñun noonu la ñuy xalaatee mais yàlla moo ne yaa bani Israël lu tax ngeen di rey sama yonent yi yonent yàlla Yahya alayhi salaam yàlla moo seetaan ñu rey ko donc dunia bi fii loolu wàccewul tey boo fi taxawoon nga ni non tubaab bi moo gagné par exemple nga wax loolu quoi par exemple laa leen di jox nga ni non tubaab bi muy xeex ak sëñ Touba ak ñoom Maam Maodo tubaab bi moo gagné quoi mais boo ko waxee Sénégal dañ lay saaga te pourtant am na côté yoo xam dëgg la pourquoi mais parce que tey ñoom Macky Sall institution yi ñu géré ni yëpp mais selon vision tubaab du monde lay fonctionner tubaab bi li ko li ko fi indi woon muy coloniser ñu du dëgg après révolution industrielle pour coloniser ñu quoi ah pour ay débouché am ay nouveaux débouchés maanaam jël produit brut yóbbu ko def produit manufacturé loolu moo ko tax mais est-ce que réussir wuñu ko bi ñu envoyé mission exploration envoyé ñoom Faidherbe ak yooyu mais dañ ñu coloniser ba léegi ñun bañ nañ ko ba suñu lépp luy dox biir Sénégal mais dañu wax ni ci mbedd bekki olof mais li ci des yëpp lépp lu jëm ci nguur mais en français la français du suñu laax donc nitu yàlla yi loolu du seen défaite damay gis yenn saa yi gars yi ñu ne waaw sëñ bi muy julli ci géej gi
may la mais gars yow nan nga mën a toogee sëñ Touba par exemple ñooy la mais daawul fanaan ci lal quoi daawul nangu tëdd ci lal alxuraan nekk ci suuf quoi mu yëkkati noonu la yëkkatee alxuraan quoi mais yow gars yi ngay ñëw di wax waxi géej bi muy julli si géej gi léegi ñan ñoo ciy profité ñoom Gana Messere ñoom Bichri ñu nekk ci télé beeg rajo bi ci sensationnel boobu lañ leen naxee quoi mais miracle li gën a graaw mooy mais moom du sax arabe mais lan moo ko jox mu jël le miracle coranique là mu yëkkati ko à ce point mais loolu ngeen war a analyser ngeen ci loolu ngeen war a kontaan quoi xam nga ci yooyu ngeen war a appesantir ne ok you know mais benn instant na nga gis xasida yi xasida sëñ Tuubaa ya mais gars yi jël ko mais yàlla ras sëñ Tuubaa du xasaay la doon teg ci lal bi tëdd suuf de non moom da daan moment boobu mu ngi bind xasida mais alxuraan lay jël teg ko ci kaw mais da nga gis booy yoo xam ne da leen laaj ci alxuraan xamuñu si ñaari salaamaaleykum gis ngeen affaire vidéo Cheikh Oumar Diagne bi xasida la gars yi di jàng mais boo leen laajee mais ci alxuraan xamuñu si dara quoi benn instant ñu leen non sëñ Tuubaa kii la jël def ko mais bu loolu xasida gi lépp lay tegandoo ci kaw lal bi donc c'est clair quoi il faut que gars yi ngeen yeewu ci nax yi leen di nax yenn saa yi yenn gars yi nga xam dañu profiter ci ñàkku sëñ Tuubaa ci ñàkku coono nitu démb yi pour se faire de l'argent parce que ñoom ñëpp a riche benn instant donc bàyyi leen xel ci loolu ñu bañ leen naxee ay you know kii ay miracle genre miracle dañuy ñëw par exemple ñu ñëw ñu ne dañu jox déjà Omar Ben Khattab pour ngeen comprendre quoi Omar Ben Khattab parce que li daloon njële bi mu demee Qadisiya mooy bi ñuy xeex ak kii je pense bi ñuy xeex ak Perse yi la woon Perse yi ok Perse yi indi ay ñay ñu sonnal jullit yi trop ba finalement ñu am victoire ndax ñoom Albara xam nga bi ñuy def duwaa beeg yooyu ñi xam nañu ok mais temps Omar radiyallahu anhu moom moo na xalif Omar ñëw ñu yónni kenn ci saxaaba yi temps ñoom Abu Bayda al Jarrah ak ñoom Khalid ibn Walid ñoom ñoo géré woon right ñu yónni kenn ci saxaaba yi pour mu dem wax Omar la bonne nouvelle mais Omar que am nañu victoire mais waa ji bi mu ñëwee ci Omar Ben Khattab radiyallahu anhu daf ko ñëw ne ko mais bi ma fa demee parce que ñoom ay Jésus jaar na fa ñu bëri jaar nañ fa mooy romains yi perse yi ñoom yeneen yonent yi ñoom déjà embrassé nañu ay philosophie dugg nañ ci ay affaires yu bëri yoo xam ni bon peut-être yàlla fépp la yónnee yonent mais yàlla ñu fekk fa waa ji ne ñun de bi ñu demee tamit ci romains yeeg yooyu ko perse yi lire nañ fa ay livres yu am solo peut-être livre ñoom Socrate lañu liiroon peut-être livre Platon mais peut-être ay livre yonent yu fa jaar lañu lire wala ay nitu yàlla yoo xam ni dañoo kii moom la ñu lire la waa ji lire saxaaba boobu yàlla na ko yàlla yërëm saxaaba bi ne ko radiyallahu anhu mu ne ko donc livre boobu bi mu koy lire ça lui a plu quoi Omar dafa yor radiyallahu anhu dafa xam moom dafa doon topp dafa comme Moussa la mel moom dafa daan yor benn bant bu ñuy wax dur benn bant la boo xam ni moom la daan yor mais Omar dóor ko bant bi ci dënn ne ko xanaa da nga dof mu ne ko xanaa liiroo alxuraan bi suratul Yuusuf yàlla nee na li gën ci nettali moo ngi ci alxuraan bi donc nan ngay demee ci yeneen livre te yow ki pareegoo alxuraan bi léegi nag li Omar wax fii moo am solo Omar mu ne ko radiyallahu anhu xam nga lan moo sànq les nations d'avant ak nation yi njëkk xam la moo leen sànq mu ne mooy bani Israël bien sûr mu ne dañoo ñëw yàlla wàccel leen téere ñu négliger téere yàlla bi ñu topp téere yi nga xam ne seen saint yi mooy nit yu baax yi seen nitu yàlla yi xam nitu yàlla yëpp ku nekk cofeel bi nga am ci yàlla da ngay bëgg a bind xam nga téere yi nitu yàlla yi wàcce ok yi amin yi ñu bind ñu topp téere yooyu ñu négliger téere yàlla bi ba distance entre ñoom ak téere yàlla bi nekk benn distance bu doy waar cela leur causa de périr loolu indi seen perte benn instant waxuñu kenn bul lire ay livre Mam Maodo waxuñu kenn bul lire livre Sëñ Touba waxuñu kenn parce que ñooñu ay nit yu baax lañu wax dëgg yàlla mais tamit dañ koy équilibrer gars bala ngay jàng livre ke jàngal alxuraan bi ba pare quoi ok jàngal le Coran jàngal hadith yi mais en même temps peut-être mais li bon rek mooy nga bàyyi loolu yëpp nga ne non man sama livre sëriñ bi rek laay topp Omar Ben Khattab l'avait prédit depuis le début wax na ko yàgg na ok donc yenn mbokk yi dañ leen di wax rek c'est pas que dañu jéem a diingat wala comme gars yi nu ñu tàmmee ay diingat ak yooyu nekkuñu ci affaire yooyu parce que instant bi dañoo gis ni ñi franc-maçon yeeg yooyu ñooy ennemi diine bi donc ñun jullit yi il faut ñu ñëpp ñu naan laa ilaha illallah muhammad rasulullah il faut ñu booloo nekk benn xam nga donc c'est important miracle bi gën a graaw tey jii dañuy waxi miracle mooy tey dañu jël ay xale murit ay xale ñu dem fenn mais gagné ay concours alxuraan quoi mais booy jànguñu arab
làkk ñu langue arabe loolu miracle yàlla la loolu moo am Indonésie moo am Pakistan moo am fépp moo am Sénégal un peu partout mooy ay ñoo xam ne ñun quoi dégguñu arabe làkk ñu arabe yàlla loolu mooy miracle yi nga xam ne dañ ci war a liggéey mais pas yeneen miracle yi xam nga li gars yi di woowee ay miracle pas yooyu soxlawuñu yooyu benn instant parce que lan la Iblis ni mu ciy laxasoo ni mu koy exploiter loolu mooy problème bi xam nga xale yooyu vraiment ñu leen di féliciter entre parenthèses ak xale yi ni ñuy bindee kaamil benn xale boo xam ne jàngul arab jàng ñëw bind kaamil loolu ay miracle yàlla la ok mais duñu xool yooyu de mais ñun ay diw kii la ñoom ñeneen ñooñu nekk si télé bi nekk quartier général ñooñu kese ñoo ciy profiter ok léegi pour revenir ci Cheikh Oumar Diagne xam nga encore une fois gars yi boo la xoolee image yi bon nañu bàyyi mu jàll amul problème te jarul woon sax ñu koy publier parce que loolu tooñ la te loolu gouvernement bi war na si jóg ki filmer mbir mi nu ñu def ba télé bi ba caméra bi dugg ci biir kii bi yëpp war nañ ko gérer xam lan la exactement kan moo ko def loolu bañ a amati parce que prison dafa xaw a nekk lu doy waar aussi quoi ok léegi beneen mooy Cheikh Oumar Diagne ci boppam j'espère que jàng na ci mbir mi parce que Cheikh Oumar Diagne danaa ñëw di wax yu baax yu am solo ok mais parce que moom dafa am parti politique quoi wax nañ ma depuis le début que dafa am parti politique mais benn instant li ko réeral li ko dugal ci ay tooxi doon ak yooyu mooy ni muy jaxasee ñaar yi j'ai l'impression que benn instant du xam ban mbubb lay sol du xam mbubbu politicien bi wala mbubbu nit ki nga xam dafa jëngu parce que yenn saa yi sa fitra moo lay wax loo ok j'ai l'impression que loolu moo koy réeral quoi day ñëw par exemple ne way wax bon am na benn instant mu naan ay Gambie xaw ma lan kii ay maletu affaire yooyu loo ci amin xam nga benn instant moo ngi attaqué fii ñoom juge dem ak kii waxal leen loo xam ni je sais pas peut-être affaire politique moo ko wax loo xam nga après man bi ma vérifié ndekete dara amu ci yooyu tamit c'est pas bien Cheikh Oumar Diagne mais nit nga da ngay juum espérons que les gens ont besoin de toi parce que def nga ay recherche yu bëri Sénégal dañ la soxla ñu mel ni yow ok donc espérons que lii benn test la boo xam ni boo si jàllee di nga commencer politiqueal yàlla bul politique boo xam ni pour dugg assemblée xam nga nationale la parce que ñu bëri tey loolu la ñuy def da nga gis ñoom oustaz Alioune Sall ñu naan dañu dugg assemblée te yow yaa ngi liggéey caisse sécurité sociale boo xam ni yaa ngi fay am salaire boo xam xaalisu LONASE day dugg nga koy encaisser xaalisu ñi nga xam ni tey ñoo ngi ci affaire prostitution tey dañuy fay pour am carte xaalis boobu noonu dafay dugg foofu seen xeex foofu la d'abord mais da ngay contrôler seen bopp quoi comme ñoom oustaz Alioune Sall da ngay ñëw nga ni yow da ngay waaraate ba pare ngay jël ci xaalis boobu mais yow sa job mooy waaraate professionnel nga ci waaraate yow da nga war a dénoncer loolu mais pas ngay encaisser xaalisu LONASE ak xaalis kii ba pare ñëw nga ñëwaat ne nag da ngay nekk député nag du dem man dama naa y a un problème xam nga j'essaie me juger que quoi que ce soit mais dama naan du ma nangu nga dem problème nga dugg assemblée parce que da ngeen ñuy jéem a nax quoi da ngeen ñuy jéem a nax xam nga léegi nag comme ni ko ñoom Bachir Sall di waxee ñun Cheikh Oumar Diagne gis nga bi la gars yi humilier ñun ñëpp a taxaw ñu naqarlu ko yow tamit boo génnee bàyyil di humilier ay pères de famille gis nga waar boobu kooku yóbbu la prison dafa am ay doom am famille ni yow nga taxaw ne góor jigéen la nga taxaw ne képp kuy député yi xaw ministre Macky Sall ñëpp ay góor jigéen lañ yow jàng nga alxuraan xam nga ni yàlla même góor jigéen dafa ni nga indi 4 témoins est-ce que indi nga 4 témoins amoo 4 témoins yi léegi yow la moo la jox kii ngay dem na yaa tooñ tamit yaa tooña xam nga mais bon ni kurul juum amul espérons que di nga si jàng quoi mooy mbubbu politicien bi da ngay xeexal xaq bi yàlla wala nga bàyyi loolu nga xeexal leneen nga ne man politicien laa nga mel ni ñoom Macky Sall ñoom au moins du ñu def affaire parce que benn instant da lay dugal sax ci hypocrisie pourquoi parce que da ngay sol ñaari mbubb da ngay sol mbubb bi yenn saa yi nga naxaate fii il faut nga kii pour ñu fal la dafa mel ni rek yenn gars yi ni ñuy ñëwee naan non parce que Touba dafa am doole ñu dem di jéem a nax waa Touba quoi parce que pour falu mais loolu après hypocrisie lay nekk wala ñu jéem a naxi waa Tivaouane parce que dañoo am mbooloo après yooyu c'est pas bien bàyyi leen loolu foog ngeen bàyyi loolu parce que après lan lay indi fen kenn mënul tabax dara ci fen ak naxaate loolu il faut mu leer donc espérons que rek Cheikh Oumar Diagne boo génnee ak suñu genre yi ñun ñëpp dinañ si jàng te tamit ñu xool tamit réseaux sociaux yi li mu nekk instant bi man moom personnellement j'ai même plus envie de nekk ci réseau def ay live genre peut-être que xam nga gars yi ñooy def pression et tout mais awma parce tellement que c'est devenu pourri quoi ay lu bon ngay dégg ay humilier affaire koor gi ay affaire yu bon affaire de sexe ci koor gi kii ñëw na vidéo kii audio te ñëpp ñi koy def
pour la plupart ok lan la ñuy ut quoi parce que les masques commencent à tomber instant bii nii ñu bëri tey ay candidats lañ ci législative yi ñoom ñëpp ñoom may samay mën nañ seede bi ñu créé beneen baat bu bees man def naa ci presque ay 1 million ah kii bi ñu créé beneen baat bu bees Mbaye ak ñoom Amadou Sène ñoomin Abdoulaye Niane bi nekkoon bi àndoon ak kii ñoom ñëpp ñun la woon après Abdoulaye Niane sax moo ñëw ne day kii caution bi fay caution bi yëpp comme ça ñun moom mu géré mais ñun dañoo cotiser woon mais dama ni gars yi mais mënuñu nekk candidat quoi yéen dem leen ngeen gérer pourquoi premièrement ku nekk xam nga sa bopp xam nga am na ñu la gën a taxaw ñooñu nañ jiite ça c'est d'un deuxièmement mais mënoo ñëw nga ne yow da ngay xeex benn affaire ba man damay nekk activiste ba pare parce que am na sànq rek am na ku ma naan waaye pourquoi doo nekk candidat ci les mais gars yi am na ñu ma gën a taxaw moment bi may dem rab yi am na ñu jàngi woon ah am na ñoo xam ne parce que assemblée nationale affaire loi la ay loi lañ fay voté foofu la ñuy voté loi réew mi ok mais mënuñ ñëw n'importe qui di fa toog c'est pas possible man nag am na ñoo xam ne ñoo jàngi woon loolu am na ñoo xam peut-être c'est des politiciens professionnels ok politique mooy seen profession dafa mel ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw muy conquérir Makka c'est pas par hasard bu ko Abbas di wax ku dugg kër Abu Sufyan sauvé nga ah ku taxaw ci xaram bi sauvé nga ku nekkaat jullit sauvé nga mais tamit daf ci teg ku taxaw ci kër Abu Sufyan ah ku fa dugg sauvé nga mais lan la après ñan la Omeyyades ya ñoom Muawiya bi muy nekk Acham fële bi muy nekk kii côté Syrie bi mu fa nekkee gouverneur ñëpp a yëngul ñëpp la fi ñu gérer yëngu sauf Muawiya pourquoi parce que c'était un bon politicien dafa am ñoo xam ne ay gis ngeen conquête lu bëri après ñoom Muawiya ah ñoom ñoo koy ñun ba suñu dugg ci l'islam ak yëpp ci yàlla ci ñoom la ko jaaral ah per la donc nañu waxante dëgg am na ñoo xam ne ay politiciens lañu mais au moins dañ ko teg ci yoon loolu ñàkkul Sénégal lan moo bon mooy ñu dem ba naan càmbay politique amatuñu envie nekk politicien parce que n'importe quoi tey ñoom Dame Mbodj seen xeex bi yëpp ndekete seen plan moo doon nekk député Ahmed Aïdara moom nax na leen ba pare rëcc na ok parce que mënoo comprendre nit nga ñëw simple journal chroniqueur nga am ay kër yu dul jeex am ay oto am ay lépp ah loolu luxe bi insolent ak yooyu ci kii nga xam ne am na problème quelque part ñu pare tey ay Karim Xurum Xax rab bi doxul ok mais mënoo nekk comme Dip Doundou Guiss moo coolal ñoom nit dof ak ñoom ñëpp Dip Doundou Guiss mooy tax ñu am problème ñooy nañ la ngaamu ci Sonko loolu dafa leer ok parce que un rappeur quand même da ngay ci texte yi ngay génne affaire bi quoi ay bul wax ci daf ci baax Fokk Amm whatever right mais pas nga ñëw taxaw whatever ok léegi ñoom ñëpp ni taxaw nañu di jëm positionné wu Karim Xurum Xax bi ñuy jàngi école jàngi woo bi ñuy jàngi arabe jàngi woo jàngoo dara quoi tey nee na assemblée nationale la jëm ñu pare loolu ba même Mollah Morgun Dof xoolal nee na assemblée la jëm moom tamit benn instant moo ngi nee na pour dem assemblée Pape Djibril Fall je vous l'ai dit depuis le début donc li mu doon wax noonu yëpp il avait son agenda pourquoi yow Pape Djibril Fall nga gis ni premier problème mu Sénégal xam nga mooy lan maa ngi génn par rapport ak kii Cheikh Oumar Diagne bi di jël tangent tuuti mais dinaa ñëwaat ok Pape Djibril Fall je l'avais dénoncé fii Sénégal yëpp daal sama kaw je vous l'avais dit parce que bettu ma quoi ok yow li ma waxoon ñoom Latif Coulibaly laa lay wax yéen xam ngeen ni mais premier problème Sénégal mooy média yi secteur fi ngeen jàng yéen fi ngeen bokk fi tax ngeen dem sisti mooy léegi mais da ngeen di ñëw teg ay agenda yoo xam ni mais depuis le début quoi c'était pour dem assemblée pour bu ñu waxee nag ngeen ni wéy dañu dem foofu parce que foofu la ñuy voté loi yi nangam expliqué mais seen dem assemblée mais lépp ci campagne électorale amin seen nekk ci télé ak rajo yi mais ci campagne électorale ngeen nekkoon quoi parce que dama seetlu ñu bëri tam ñu utiliser la communauté mouride noo def ñu ne waaw kii nangam mais waxu neexal yi yenn saa yi c'est au gré des vents bu leen arrangé tey dañu xool toujours fu nit ñi gën a bëriwee foofu la ñuy nekk par exemple comme tey rek Sonko par exemple dafa am doole mais képp ku ñoom Queen Biz képp ku bëgg a siw wala ku bëgg a régler sa kii Sonko ngay jàppale ñoom Dame Mbodj gëmuñu sax Sonko loolu ci lu leer laa leen wax ok mais Sonko la ñuy utiliser ñoom Barthélémy Dias ñoom ñëpp def utiliser nañu Sonko même chose lu ñëw xool fan moo gën a ngay gën a mën a am fan la Sénégalais yi seen xool gën a orienté wu ñu ñëw commencé di wax ñooñu lu leen neex mais jamais ñu taxaw fii ñaata injustice ñoo fi am mosoo leen dégg bu ñuy injustice bi ñuy dal yëpp c'est pour dal ci Macky Sall mu Macky Sall defee dinañ wax mais bu Sonko defee non déggoo leen ñu wax de ñooñu ñooy taxaw tey naan dañu nekk député assemblée nationale ma nga xam ils avaient un agenda caché
parce que Sénégal dafa toj ok léegi nag Sénégalais yi yéenay xool seen koñ yi seen gox-goxaan yi am na nit yu baax yu qualifié pour diriger ou pas est-ce que am na fa ou pas sànq maa ngi doon expliquer pare wu ma woon bi ñu créé beneen baat bu bees ok man dam leen ni mais qualifié wu ma pour diriger quoi ok nañ ñeneen diriger mais xam la moo doy waar ñi nga xam ne def ñun ñoo ngi dem liggéey bay bëgg a dee jël suñu dërëm def ci mais Sénégal bi ñuy def liste yi mais après mais gars yi di fa xeex quoi mais ñii xeex pour positionnement par ci liste bi après ma ne mais ñii ñun ñu rey suñu bopp pour ñoom ñu kii mais ñoom ñooy taxaw gi xeex nga xam ni patriotisme te ku ci nekk boo fàttali ko réunion seen wax yu neex yi ñu daan wax nga xam ni benn instant naxey mbaay dong nga fi am à un moment pour ñu génn ci nag ñun nañu commencé di tànnal suñu bopp suñuy njiit ci suñu koñ yi fekk du koo xam ne dafay présenté wu nañu xool ni ñu defoon ak Pa Ibrahima Fall man dama fier ci li ma ko jàppale mooy Ibrahima Fall bu taxaw tem te ba tey loolu dama ci fier ba léegi quoi pourquoi parce que nit ku baax la ñu nelaw ba mu rëccuñu quoi Ibrahima Fall ñoom Talla Sylla ak ñoom ñëpp ñoo def délégation dem gis ko ne ko réew mi tas kaay dimbale ñu nga nekk candidat loolu moo indi Ibrahima Fall loolu la ñu war a continuer koñ yi am na nit yu baax Sénégal ñàkkul nit yu baax na ñam gis leen mais la nature a horreur du vide tant que ñoo ngi kii mais gis ngeen buñ toogee ba Karim bay Karim ne fi ñuy voté loi mooy daf leen di diriger quoi parce que am yana la mi bu rëy tele ci poche xaw ma lan léegi moom chaque fois léegi nag loolu moo ko may war a may fitu mu dem naan dafay diriger quoi xam naa ñoom Iba ñoom ñi nga xam ne ñoo ko yar wala ay ñoom Boy Morgan yi nga xam ñun ñoo leen yar bu ñu gisee yéen ngeen jël Morgan ngeen attention kii ci Morgan ñun ñi xam Morgan damay toog waxuma la man sax mais dama naan ñoom Fou Malade ñoom xam naa ñoo ngi ree di gën a moqué wu Sénégal wala ñoom kilifa ak ñoom ñi xam Morgan quoi ñu toog ba Morgan téye dëkk bi en otage non ñun suñu dëkk bi daf feebar suñu dëkk bi dañoo am ay problème ñun xam nga comprendre nga Mohamed Touré yaa ngi naan Nit Dof c'est un gars bien et véridique ok Nit Dof ñoo nekkandoon Paris quoi fa laa yem ok xam naa li ko xaalis jaral ok fa laa yem nag parce que gis naa temps yenn boyam yi loolu moo tax sax may wax dama ne Nit Dof dama koy dellu waxaat ko ñoo nekkandoon Paris xam naa li ko xaalis jaral soo nañu bu leen ñu kii boy yi dañu teg deal rek c'est teg deal la ñu nekk ok falaa yem pour le moment nag àndaan naa ba kenn débordé fi ma génne yeneen bagage xam li ma la ok so anyway parenthèse la woon pour wax sénégalais yi pour vous dire nañu ba indiwaat seen xel ok nañu delloo siwaat seen xel xam nga ñu jéem a équilibrer mbir yi ñu xam ne yenn yi Iblis kese moo ciy gagné Iblis instant bi li xew Sénégal ñun ñëpp dañoo perte Iblis rek a gagné waaw loolu daal Cheikh Oumar Diagne daal wax dëgg yàlla ñoo ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla génne fi nga nekk kii tamit waar ki ko porté plainte tamit wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaan mu teggi plainte bi peut-être dafa juum rek et tout mais am na liggéey bu mu liggéey tamit quoi ndax liggéey boobu ñu rus ko ndax liggéey boobu mu liggéey moom Cheikh Oumar Diagne xam nga boo mënee dindi plainte bi au moins moom j'espère que dina yeewu mu continuer ci combat bi murid yi tamit mu xool ne bu leen ay attaques yenn attaque parce que attaque mi dafa bëri contradiction day ñëw wax murid yi tey lii suba mu contredire boppam dafa grave en fait wala mu wax Umar Fouti yu la suba mu waxaat la lee xam nga man je sais pas day wax di fàtte wala xam nga mais luy am na nekk débat quoi waaw lancer un appel nag mooy nañu fexe Ahmed Khalifa Niass ak kii Ahmed Khalifa Niass ak Mor Kébé oustaz Mor Kébé nañu fexe ba débat bi am télé yeeg rajo yi man dinaa woo Bouba Ndour naa ko woo personnellement parce que maa ngi moom démb la woon quoi ok naa ko jéem a woo parce que fii nag laa ko waxee ci mbooloo bi comme ça du mën a arrière ok naa ko woo pour ñoom TFM comme que dañoo organiser quartier général mais ñu organiser débat boobu comme ça ñu jaare fa teg fekk benn culture débat ñu mën ko instaurer Sénégal comme ça fekk yëpp dem seen yoon loolu daal laa amoon lu ma leen di wax di jégalu bu baax ci temps bi ngeen jëlee tout bu ma juumee aussi xam nga bon di si jégalu bu baax nekkee dama juum waaye jaajëf nuyu naa leen bu baax waaye